waaw yaa ngi ci biir. bismillah jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen ziar di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wa salaam borom barrière or bi tëdd fii waaye di feddali sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa yàlla bàyyi ko fi moom góor ga ni woon illaahi kalimatillahi al-ulyaa ñu di ko ñaanal yàlla dooleel ko ci yaakaar ji réew mi am ci moom yaakaar ji lislaam am ci moom waaye may ñaanal sama soppe sama yaakaar cheikhul xayri tabibi rijaalillahi Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacké ibnu Sëriñ Mbacké Madina di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakati cheikhul xadim sa cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina ñu di ko ñaanal yéen bi yàlla na woyof waa Cheikh Amadou Muxtaar di doomu Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko ñaanal ci teg gii ko yàlla teg ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine teg ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu di ko ñaanal yàlla na fi yàgg yàlla na fi sax di ñaanal réew mi yëpp Seydou Boubacar Sy doomu Cheikhul Xawmi ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko Cheikh Amadou Mokhtar doomu Seydina Magnon ñu ngi koy ñaanal yàlla moom mi toog tey jotaayu Seydina Imaamullahi alayhi salaam ñu di ko ñaanal jotaayam yàlla na sax waaye di ñaanal alxadimatul umma Cheikh Mouhamadul Mahi ibn Mawlana Cheikh al Islam moom ak i rakkam di ndokkeel waa kër sama soppe ba waa kër Mawlana Cheikh al Aqibu Cheikh Mamadou Moustapha tey mi toog xalifaam njaboot ko jigéen gi Zeyda Balxiis waaye di nuyu réew mi yëpp di nuyu njabootu Cheikh al Umar Fouti xalifa ba Cheikh Mamadou Bachir Tall di ñaan yàlla na ko yàlla sàmm di nuyu waa Jaamal waa Lewna bàyyiwuñu kenn man Bour Gueweul de maa ngi jéggalu réew mi yëpp képp ku ma mas a tooñ wala ma amee la àq maa ngi leen koy jéggalu ci barke Seydina Muhammad di ñaan yàlla mi am jàmm yàlla mi xam jàmm ñu ngi ñaan yàlla defal Sénégal jàmm ci barke borom barrière or bii ci Madinatul Munawwara maa ngi ziar njaboot gi bàyyi wuñu kenn sama waajuru góor bi fi des ñu ngi ñaan yàlla bàyyi ko fi te yàlla may ko wér suñu tante yàlla bàyyi ko fi sama yaay ji jiitu sax may sa ngoon Njaay bira fàlle si nga rek taalibe Seydil Boubacar si roxoy ñu maa ngi koy ñaanal yàlla ci barke Seydina Muhammad yaay maa ngi lay ñaanal yàlla ci barke Seydina Muhammad yaay maa ngi lay ñaanal yàlla ci barke Seydina Muhammad yërmande gi nga amoon ci ñun bi ñu nekk ay xale yàlla maa ngi ñaan yàlla ci barke Seydina Muhammad yàlla na yàlla ful yërmande googu te fekk la ci biir suuf yërëmee la ko ajar doxoy ñu ngi yàlla na nga taseeg sa soppe bi Seydina Muhammad ñu ngi baalu àq ñëpp Babacar ci lu ñu xam ak lu ñu xam ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul ñu ngi jéggalu réew mi di ñaanal réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.